bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk yi seetaan seen bii di Darou Rahmane TV ñu ngi leen nuyu di leen ziar tey nag ñu dalal Serigne Galass Mbacké di jàmbaar di borom xam-xam ñu war a waxtaanee ak moom dëkk boobu ñu naan Mbacké Baary Jolof muy dëkk bu am histoire kon Serigne Galass ñu bàyyi la kàddu gi nga nuyoo ak mbokk yi lay seetaan. auzu billahi min asheytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi ñuy seetaan yëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mahamadul Muntaxa xalifatul am li taifatil muridiya di ko ñaanal sunu borom tabaraka wa taala yan bi nga xam ne yan na ko teg ko ci mu nekk sunu kilifa ñu ñaan suñu borom tabaraka wa taala defal ko tawféex ba yéene jim am ngir liggéeyal ko Serigne Touba liggéeyal ko lislaam suñu borom defal ko ci kattan ak mboolem ñun taalibe yëpp. ñi ngi teg ci nuyoo bi Serigne Cheikh Jorel Mbacké moom mi nga xam ne mooy xalif Serigne Cheikh Thioro ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu site internet bi nga xam ne moom lañu wax Darou Rahmane TV te sunu mbokk di sunu wëllëre sunu xarit Serigne Saliou nekk ci bopp bi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax buñ gisee jotaay bi nga xam ne nag mooy am nii li ko sabab mooy bis bu tedd boo xam ne yoonu murid di ko fàtte lislaam du ko fàtte der bu ñuul du ko fàtte muy bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba xëye woon Mbacké Baary loolu doonoon fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar dëppoo woon ak le 10 août 1895 di bis ba mu ca xëye woon waxoon ne xaraj ci yow ma sabt zamin azar li xidmatil muxtaari fii sahri safar génne naa bisub gaaw fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te liggéey boobu yëpp nag mi ngi tàmbale woon ci dëkk bu tedd boobu di Mbacké Baary ñëw ngir waxtaane ko. jërëjëf Serigne Galass ginnaaw bañ la fayee nuyoo ñu bëggoon a xam rek histoire dëkk bi ñu naan Mbacké Baary Jolof kañ lañ ko sos ak kan moo ko sos. jërëjëf jëmmi Mbacké Baary buñ ko waxee ab dëkk la boo xam ne mi ngi nekk ci Jolof Jolof nag buñ ko waxee comme ni réew mi seddale woon bu njëkk rek dañuy wax Jolof di wax Bawol di wax Njaambur di wax Kajoor waaye jëmmi Mbacké Baary mi ngi nekk ci gox bu ñuy wax Jolof ab dëkk la woon bu yàgg boo xam ne wax nañ ne maam Maaram Mbacké moo ko sancaloon ñaari doomam yooyu ñuy wax Ahmadou Soxna Bousso ak Saxiid Soxna Bousso jëmmi turu Mbacké Baary bi wax nañ ne Mbacké Baary bokk na ci dëkk yi nga xam ne tur yi ñu askanale Mbacké bokk na ci dëkk yi nga xam ne moo ca mag ginnaaw boo xamee ne Mbacké Sanjank jàll na muy Mbacké Jolof fi ñu denc maam Maaram ñaareelu dëkk ba ci topp mooy Mbacké Baary googu mooy tur wi nag niñ ko xamee bu njëkk rek nga xam ne ay nit fu ñu masaan dëkk rek dañ laan daa askanale ci sant yi ñu amoon moo tax bi maam Maaram sancalee foofu ñaari doomu yooyu mu Ahmadou Soxna Bousso ak Saxiid Soxna Bousso bi loolu amee wax nañ ne fi ñu dëkkee woon ab déeg dafa nekkoon bu ñuy wax Baary ñu daan wax Mbacké yi ca Baary ñuy dem bañee Mbacké Baary loolu moo sabab tur wi maam Maaram nag mi ngi ko sancaloon ñaari doomam yooyu ci atum xam naa du soreek atum 1700 ci la ko sancaloon ñaari doomam yooyu ñu fa doon dund ci alxuraan dafa doon dund ci sunna dafa doon dund ci jaamu yàlla li nga xamee ne maam Maaram rek ñi nga xamee ne noonu la doon dunde ne la fa doon dunde bi nga xamee ne nag ñaari doom yooyu jóge nañ fi ba li ëpp ci njabootu Mbacké gi daanaka dëkk booy Bawol dafay mel ne Mbacké Baary dafa doon dëkk boo xam ne dafa gent ci saayir Serigne Touba mi nga xam ne moom lañ yaakaar nag bi nga xamee ne nag nekk na Touba lu tolloog juróom-ñaari at ginnaaw bu mu sancee Darou Salaam sanci Touba 1888 wax nañ ne dëkk nañ fi lu mat juróom-ñaari at diirub juróom-ñaari at yooyu nag bi nga xamee ne dem nañ ba ci mars 1895 tolloog ci atum bay sasin 1312 ci gàddaay gi
ci mujj koor googu nga xam ne Serigne Touba defoon na ko ci jàkkay Daaru Xudoos ji wax nañ ne mu gise fa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis goo xam ne gisu gu yéeme la goo xam ne wax nañ ne boobu Serigne Touba ay atam mi ngi tolloon ci ñeent fukki at yu manqué tuuti sëñ bi doon def lixtikaaf ci jàkkay Daaru Xudoos ji yonent bi dikkal ko xamal ko ne ko day fii ñu toll ci kaw bu ñu xoolee mboolem ruu yi sunu borom tabaaraka wa taala bind yaa ma ci gën a bëgg yow Serigne Touba moo waral dañ lay ñëw di la takkal ay médailles yoo xam ne li ñuy wax garaatu xutbul xaws loolu nag Serigne Touba bëtam jël loolu mu ne ko boo fekk booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi àndoon ak waa ahlu badar bi Serigne bi gisee ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àndal nag xelam ak xolam ak bëggam loolu lépp rek lan la yéene rek mooy bokk ci waa ahlu badar daane ko lii nga may andil naam rëy na lool waaye ci kuréelu waa ahlu badar ci laa bëgg a bokk ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne nag ñii jamono jañ tombay loon loolu lislaam weesu na tuur deret li ko mën a maye rek mooy ay natt moo waral bi nga xamee ne sëriñ bi génn na ci lixtikaaf googa ca kori googa la dëgmal dëkk bii di Mbacké Baary wax nañ ne jëmmi sëriñ bi maam ak tuxum Touba jëm Jolof tuxu gum fonkoon la goo xam ne wax nañ ne ñi ko jege woon rek ku mel ne maam Thierno Ibrahima Fati ku mel ne sëñ Mbacké Bousso ku mel ne sëñ Mbusoobe ñooñu rek la ci wax la ci waxaloon bi nga xamee ne nag kore na bi mu waree rek la daal di dëgmal yoonu Jolof wax nañ ne am na dëkk bu ñuy wax weela di ko wax welli mbel wax nañ ne bi sëriñ bi seet suufu Touba daan jóge Touba daan jóge Darou Salaam di ñëw Touba di seet suuf si wax nañ ne daane dem ba weela googa dafa seet suufu Touba ngir leer gi wax nañ ne leer gi demoon na ba yegg foofa bi sëriñ bi gisee ne daal bi taalibe yi gisee ne sëriñ bi mi ngi dëgmal Jolof ñoom lan lañ njortoon dañoo jàpp ne sëriñ bi fi ñuy wax welli mbel foofa la jëm moo tax sëriñ Moussa Ka di wax ne fekkoon na taalibe yi gor ca weela mu romb gor ba góor gu yàlla yeela kon loolu weela googu la sëriñ Moussa Ka doon wax ci bayit woowu bi nga xamee ne nag sëriñ bi wax nañ ne bi mu génnee Touba wax nañ ne dafa doon tegtaloo alquranul karim ndax ni mu ko waxee ci asiru maa labraari xiina asiru wa zannal xida anni hunaka asiru di wax ci biir na rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi maa ngi ànd ak téereb yàlla bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne bi nga xam ne sëriñ bi xëy na Touba gi ci atum bay sa sin ci bi mu waree rek wax nañ ne dafa tàmbalee di tare alquranul karim bi nga xamee ne dem na ba yegg ci fii maqaadin sidqan inda malikin muqtadir rek mu tolloo fi nga xam ne mooy Mbacké Baary gi ñu doon wax ni sëriñ bi sanc bu yéeme boo xam ne wax nañ ne taalibe yi wax nañ ne dégg nañ ko ci dégg wér sëriñ bi nga xamee ne ñëw na rek dafa fekk booba taalibe yi xër gi ñu xeroon ci ngir liggéeyal ko wax nañ ne kër ga lañ njëkk a defar kër sëriñ Touba ga nekk Mbacké Baary moom lañ njëkk a defar waaye wax nañ ne sëriñ bi dafa taxaw rëdd jàkka ji ci tànk boppam def xibla bi daan ne dindi leen kër gi tasaa leen kër gi ba mel ne du kër ngeen defar jàkka ji mu sanc Mbacké Baary wax nañ ne jëmmi këru Mbacké Baary gi mu ngi ko tudde woon Daarul Xudoos ndax turu Mbacké Baary da ko faa fekkoon waaye loolu lépp tamit day tegtale yéem ak sëriñ Touba ndax da ngay dégg ñuy wax ne sëriñ bi lim am lépp mi ngi ko amee ci yoonu géej gi sababu xaybati an allaha arada an anaala minhu jaha wa an akuna saafihan li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi nga dégg ci ne képp koo xam ne ku mas a am cëru yàlla nga rawatina yonent yi yu tedd yi ñoom ñëpp dañoo am lante woon ak li ñuy wax géej gisoo tawfeex yi nga xam ne yàlla defaloon na ko yonent yàlla Muusa bi mu xaree géej gi jaar ca loolu lépp tamit ñu gis ne sëriñ bi tukk bi yoonu géej gi la ñuy wax ñu gis ne jëmmi Mbacké Baary tur wi day màndargaale li ñuy wax ndox ndax ab déeg ndox lay màndargaale moo waral sëriñ bi mu sañjee Mbacké Baary tur wi ñëwaat nekk jëmmi albaari gi dafa nduru turu sunu borom tabaaraka wa taala mi ñuy wax albaari waaye jëmmi albaari ñi li ko ñi dëkkoon foofa daan wax mooy ab déeg la mu nekkoon foofu sëriñ bi sañc Mbacké Baary nag toog fa di wéet di jaamu yàlla. jërëjëf Serigne Galass tontu yi leer na lool am na solo. ñu bëggoon a xam ñëwub sëriñ bi ci Mbacké Baary Jolof ak ñan la fa àndaloon ak nan la fa nekkee woon. sëriñ bi nga xamee ne mi ngi jóge Touba gi di sañc Mbacké Baary mën naa ne
ñi nga xam ne ñoo ko toppoon daanaka bàyyiwu fi kenn ndax wax nañ ne sëriñ bi nga xam ne sanc na Touba gi la wàcce ci mujjug Touba juróom-ñaari at yu mujj at mu mujj mi la wàcce sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ sëriñ Darou Hassan Ndiaye sëriñ ma Samba Diop Sam wax nañ ne sax sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ca la bokkoon. kuréel ñooñu ñu la limal rek bi sëriñ bi jógee Touba gi di jëm Mbacké Baary àndoon na ak sëriñ Touba te ci gën a siiw ci ay leeri boppam Cheikh Mahamadul Moustapha ak soxna Fat Dieng nga xam ne mooy taawu boppam am na ay nettalu yéeme sax yoo xam ne nettali na ko ci Mbacké Baary ak Cheikh Mahamadul Fadal moom mi nga xam ne moo ko yeesalaat ci atum 1963 ak Sidi Mouhamed Mbacké ak Cheikh Mouhamadul Yadali ak ku ñuy wax soxna Fatikan yi di waajuru Serigne Bousso Elimane di doomi Mamor Diarra wax nañ ne nekkoon naag foofu àndoon naag Serigne Touba bi nga xam ne Serigne bi ngi jógee Touba di sanc Mbacké Baary ak taalibe yu mag yi nga xam ne ñoo ko toppoon ku ci mel ne maam Thierno Ibrahima Fati nga xam ne moom la batale njaboot gi ba mu fay jógee ci suba le 10 août 1895 fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ak mbooleem kàngam yi ngay dégg ci yoonu murid rek kudul ñooñu ma la wax noonu nga xam ne wàcce woon na la sëriñ Darou Assane Ndiaye sëriñ Massamba Diop Sam sëriñ Ibrahima Sall Ndiaye wax nañ ne sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo wàcce woon na ko Touba waaye dafa takkaat ak laxasaayam ànd ak moom dem Mbacké Baary sëriñ Mandoumbe bokkoon nañ ca ña fa nekkoon ci ak tënk buñ ko dee tënk wax nañ ne bi nga xam ne sëriñ bi nekk na Mbacké Baary suñu masaan séddale reer ci jamono yi buñ jullee gee ba noppi bala ñoo noppi fajar jot kon loolu day tegtale ne mbooloo mu takku ñoo nekkoon Mbacké Baary waaye nag ay kàngami yoonu murid ñoo fa nekkoon ku ci mel ne sëriñ Maxtaar Bintaloo ak sëriñ Afiya Bousso ak mboolem ñi nga xam ne ay jege ñaale boppam lañ wax nañ ne soxna Xawu Bousso waajuru Cheikh Mamadou Fadal bokkoon na ci ña fa nekkoon ca Mbacké Baary ak soxna Fat Sila Libaas moom mi nga xam ne mooy waajuru soxna moomi ak soxna Penda Buyo Ba ak soxna Faati Modou Maam wax nañ ne bi nga xam ne sëriñ bi jógee na fa le 10 août 1895 di dem boobu fekk na leeru Cheikh Mahamadul Basiru nekk ci soxna Faati Modou Maam wax nañ ne sëriñ bi dane ko dafa bind leetar ne ko demal ci sa ay bokk bu ganee àdduna nañ ko tudde Mouhamadul Basiru maa ngi ñëw luy dem ca ngan nga bu na ngeen ko leb bu mu ñëwee danaa ko fay kon sëriñ bi xamoon na dana dem dana ñëw kon daal ñu dul ñooñu ma la wax rek ku dul ñi sëriñ bi wàcce woon ci Touba rek bi sëriñ bi dem Mbacké Baary àndoon na ak ñoom ak ñeneen yi nga xam ne nag fekk nañ ko fa. organisation bi nga xam ne nag defoon na ko Mbacké Baary wax nañ ne sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo moo yoroon daare alxuraan ji ndax sëriñ Ndaam ku yàgg a yor daare sëriñ Touba la ndax li ma ko la ko waxee rek bi ko sëriñ bi wàccee dana ko yow rek laa bëgg mënumaa taqale ko yow sëriñ bi tamit nangul ko loolu mu dem Mbacké Baary mu féetale ko njàngal ma alxuraan mi mu am ci alxuraan loo xam ne ñi ko am bëriwul wax nañ ne kaamilu alxuraan la daan naafila guddi gu jot ci 2 rakka te bu xëyee suba maanaam du tax muy nelaw ci bëccëg gi li muy def ci bëccëg yi yëpp maanaam naafila yooyu mu def ci guddi gi du ko xañ wax nañ ne am na bis boo xam ne doon na naafila alxuraan 2 rakka ba far juum def ko 1 rakka nga xam ne bi mu demee ba tabaaraka rek la door a xam ne moom mi kat 2 rakka la ko daan def kon kooku li mu am ci alxuraan ñi ko am bëriwut sëñ bi féetale ko njàngum alxuraan ba foofu ca Mbacké Baary wax nañ ne liggéey bi nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall moo ko yoroon Cheikh Ibrahima Fall mi ngi wàccoon ci Darou Salaam wax nañ ne liggéey bi sëñ Mandumbe moo ko féete woon muy ñi nga xam ne ñooy tarbiyu di liggéey di bay di jox donga yi sëriñ Mandumbe moo ko féete woon wax nañ ne li ñuy wax njàngalem diine mi sëriñ bi jiitu ci waaye wax nañ ne da ko gënoon a féetale maam Thierno Ibrahima Faty ba tax muy wax ne naa daytukal yow ma bi Ibrahimu xallim fatan yan fa hu tafhimu yow woonaale yow Cheikh Ibrahima Faty wala ci jëpp ndaw loo xam ne boo ko xamalee mu xam am ci ak dégg na nga ko xamal kon noonu la sëriñ bi nose woon yoon wi bi mu nekkee Mbacké Baary nag ñam fa doon yar wax nañ ne Touba gi mi fi nekkee wax nañ ne ñim doon yar seen daraja wax nañ ne seen daraja ju kawe la woon ni mu doon yaree Touba rek noonee la yóbbu woon Mbacké Baary wax nañ ne bu guddi boo fa masaan romb day mel ne ab déegum boo xam ne ay nekk ci jamonoy wax set nga dégg riir mi ñii di jàng alxuraan ñii di sikar ñii di tudd yàlla ñii di xarmat
ñii di root kenn amul jot. kon noonu la fa Serigne Touba nekk woon ci diiru juróomi weer yooyu nga xam ne nekk na ko fa fu ne de waay walwali ñëw di ko fa fekk. kon Serigne bi noonee la fa nekke woon ci wàllu nosu du bàyyi kenn muy nekk ci boppam lu dul da ngay nekk ci loo xam ne dana la jariñ tey muy jaamu yàlla ak liggéeyal ko moom Serigne Touba. jërëjëf Serigne Galass tontu yi leer na lool am na solo ñu bëggoon a xam jógeeg Serigne bi ci Mbacké Baary Jolof yan xew-xew moo fa amoon ak lan moo ko waraloon. jëmmi Serigne bi li ko tax a am lanteeg Touba bi loolu ay nettali yoo xam ne nettali gënu ko wér mooy Cheikh Mahamadul Fadal wax nañ ne bi nga xam ne Serigne bi nekk na Mbacké Baary googu ndax lu jiitu ñuy tuumaal sëñ bi di ko bind ay leetar wax nañ ne bi mu nekkee Touba bi dañ ko bindoon leetar ne ko mbooloo mi ngay dajale bàyyi ko maam jëmmi teg bët googu ñu ko tegoon nag teggewuñ ko ba ni mu demee Mbacké Baary bu ñu ñëwee Mbacké Baary nag mbooloo mi dafa gën a yokk ndax wax nañ ne tamxarit gi nga xamee ne moom la sëriñ bi mujj a jullee Mbacké Baary wax nañ ne li tubaab yi wax nañ ne juróom-ñaar téeméeri nit 700 personnes julli nañ ci ginnaaw sëriñ bi. kon loolu mbooloo mu takku la jëmmi mbooloo moomu nag moo tiital tubaab bi te dañoo gis ne ñi nga xam ne ñoo doonoon buur yu ko fi jiitu woon ay Lat Joor lenn ci ak njabootu Lat Joor dañoo amlanteeg sëriñ bi ndax wax nañ ne ci nettali yu wér waajuru sëriñ bi Mamadou Anta Sali ni mu demee woon ak Lat Joor ba tax ak njabootu Lat Joor doon xeeñtu ci sëriñ bi ngir amanteeg moom ay wëllëre ñu gis ne tubaab yi di am ay njortu yu ñaaw gis ne kii daal am na lu muy waajal lu tax mu toxoo Touba ñëw fii dajaloo ñi nga xamee ne ñooy doomi buur yi nga xam ne ñun tubaab yi ñoo leen rayoon kii daal am na lu muy waajal ba tax ñu teg ko bët. ci li Cheikh Mamadou Fadal nettali wax nañ ne ku ñu wax maam Abdouloo moom wax nañ ne tubaab yi ñoo ko fa yebaloon mu doon li ñuy wax agent secret ñëw jébbalu mel ne ab taalibe waaye lu mu xam rek la fa doon wut si. mu gis ne jamono yooyu nga xam ne maam Abdouloo nekk na ci këru Mbacké Baary gi mu gis ne ki ñuy wax Samba Lawbe Njaay nekkoon buurub Jolof ci année yooyu 1895 ak lu ko jiitu ñu gis ne ñëw na fi seet si sëriñ bi ci sanc bu bees bi nga xam ne sëriñ bi ñëw na Mbacké Baary rek mars 1895 la fa ñëw seet si ko siyaare ko ñëwaat fa weneen ñoonu ñaareel boo xam ne wax nañ ne bi mu ñëw nanguwut ak ànd ak ay dakk mooy ñi buur daa àndal ay fas ak ay gawar ak ne Cheikh Mamadou Fadal nettali waaye yoon wu jëkk moom dafa àndoon ak ay lépp lu buur di àndal rek mel ni kilifa guy jóg rek ni ko Cheikh Mamadou Fadal nettali mel ni kilifa guy jóg jëm ci barab rek comme buur ni ñu ko xamee woon rek ñëpp topp ko mu riir ñëw ci dalal si sëriñ bi yoonu ñaareel wax nañ ne bi mu ñëwee dafa jébbalu si sëriñ bi loolu lépp nag boobu fekk booba ki ñu wax ma Abdouloo boobu mi ngi ci kër Mbacké Baary gi wax nañ ne moom dafa nekkoon secrétaire du Samba Lawbe waaye dañoo amoon ay jafe-jafe ci jamono yooyu ba mu dàq ko tubaab bi jël ko nag def ko agent secret ngir muy saytu li sëriñ bi def. bi nga xamee ne loolu am na nag maam Abdouloo nekk ci kër gi gis ne Samba Lawbe ñëw na fi jébbalu ci jamono yooyu rek maam Abdouloo dem fi ñuy wax Ndar wala Louga fekk far tampon Samba Lawbe boo xam ne daf ko doon defarlu mu jël aw këyit woo xam ne dara nekku ca daat ko ci tampon bi mu ñëwee nag mu daal di bind daan ne man Samba Lawbe maa si Ahmadou Bamba ak Jolof gépp yéen tubaab bi waaj leen ñi ngi dal seen kaw loolu moo waral tubaab bi sib seen sëriñ bi waaye boobu fekk na sëriñ bi moom am na ay daraja yoo xam ne bëggoon na ko ngir wéeti ngir jaami boromam ni ko Cheikh Mamadou Fadal nettalee ndax sëriñ boobu li ñuy wax siiw dañu woon siiw a dem siiw ci wolof mooy bëgg a dem boobu loolu la bëggoon moo waral loolu mooy sababu saaxir bi sababu baatim bi ni ñu ko waxee woon mooy ay daraja la namoon ci digganteem ak boromam sababu xaybati an allah arada an anaana minhu jaaha wa an akuna saafihan li xawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi bi nga xamee ne tubaab yi jot nañ leetar bi nag daal di woo Sambal daal di woo ma Abdouloo ne ko lii de maanaam fi ñu la yabaloon ngir nga fay gëstu ci mbirum sëriñ bi de moo bind Sambalaw bi de moo bind leetar bi moog si Ahmadou Bamba léegi nag loo ci xam léegi nag Sambalaw bi daal ne moom li ma ci xam daal mooy da ngeen koy convoqué woolu ko loolu moo waral ñaari leetar bu njëkk ba mu yónni maam Thierno ba leetarum ñaareel ba nag moo tolloog le 10 août 1895 fekk sëriñ boobu moom waaj ne ba jekk ngir dajeeg tubaab bi jeewal kon loolu mooy sabab bi tax sëriñ bi am lanteeg tubaab bi ba tax mu tukki dem ci géej gi loolu mooy sababu saaxiir bi
sëriñ bi nag bi mu nekkee jëmmi Jolof googu mboolem kilifa yu fi nekkoon dañ ko fa daan siyaare si ñi ci gën a siiw mooy waa Afe ñi nga xam ne ay mbokk lañ ku ñuy wax sëriñ Mamour Fall Ñang moom ñëw na fi siyaare si wax nañ Cheikh Mamadou Fadal li mu nettali sax wax na ne jamono yi nga xam ne sàmbalaw bi ñëw na fi di siyaare si sëriñ bi moo maamam jooju muy sëriñ Mamour Fall Ñang ñoo fa daje wax nañ ne mbooloo ma nga xam ne moom la sëriñ Mamour Fall Ñang àndaloon sax moo ëpp mbooloo mi nga xam ne moom la buur bu Jolof àndaloon muy sàmbalaw bi ak ñeneen ñoo xam ne fekk nañ ko foofu ci kilifa yi diine ndax sëriñ bi mboolem kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo jamonante ak moom nañ ko nawoon ci xam-xam ndax bu dee xam-xam moo leen ko ëpp naw ko ci ak jaamu yàlla naw ko ci ak sàmm moo tax fu mu mën a nekk rek dañ ko fa daan fekk ndax ñoo ñëpp mën naa ne ci tariixatu si Ahmadou Tidiane yi ci lañ bokkoon ku ci mel ne ku ñu wax suñu maam sëriñ Góor Saane ñi moom it bi nga xam ne sëriñ bi nekk na Mbacké Baary ñëw na foofu siyaare si ko ba sëriñ bi defal ko lu yéeme sax ne ko boo demee sa kër da nga fa fekk gan mu dem fekk fa doom ji góor yoo xam ne sëriñ bi ni mu ko waxee noonu la amee ndax xam ne doom jooju Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba la ko tuddee te kooku tey jii ay njabootam moom sax tariixatu Tijaan ci lañ doon jëfandikoo kon sëriñ bi ñëpp la boole woon foofu ci Mbacké Baary ndax li mu woote woon mooy yoonu murid te al muridullahi loolu mooy képp koo xam ne namm naa dem suñu borom kon sëriñ bi noonu la fa nekkee woon ruuxale yi am tuuma yi am ba tax le 10 août 1895 rek mu xëy takk ay bagaasam dajeeg tubaab yi jeewal. jërëjëf Serigne Galass tontu yi leer na lool bëggoon nañoo xam Serigne bi laata muy jóge Mbacké Baary Jolof woo maam Thierno bëggoon nañoo xam yan dénkaane la ko dénk ak jotaay ba na mu demee woon. waaw Serigne bi li nga xam ne mi ngi ko doon waaje wàccaay la woo xam ne dafa yéem ñu baree bari ndax tubaab bi lu jiitu Serigne bi képp koo xam ne ñi ngi masaan am lanteeg yow mi nga xam ne yow lañ daan am lanteel da nga am tiitu xol waaye Serigne bi moom ak dëgër la àndoon ndax dëgër googu moom la njëlbeenoo ndax bi nga xam ne nekk na Mbacké Kajoor ñu bëgg koo am ñoo xam ne dañ ko doon laabire ngir bëgg mu takkook buur yi ca la waxoon xasidaam gu yéeme googu xaaloo li yerkan li abwaabi salaatini taxus jawaahisa toxni kulla maayni kon muy lu yéeme jëm bi dëgër googu nag moom la sëriñ bi am wax nañ ne soxna Fatou Diagne mi ñu doon wax ci ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ bi mi ngi waaj a dem fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di waaj a génne këram gi di Mbacké Baary wax nañ ne suba gi nga xam ne ci la war a xëy dem wax nañ ne ba nga xamee ne guddi gi dem na ba sori sëriñ bi dafa génn ca penko jàkka ja wax nañ ne foofu am mbaara fa nekkoon daal di yónneelu ay paraaday ataaya ak i kaas biñ ko andilee moom sëriñ bi ci boppam moo doon berneel boppam di teral ñi nga xam ne ñoo nekkoon Mbacké Baary ci biir berne googu nag mi ngi waxtaan ak ñoom daal leen ne fan yii de yéen a ngi gis ne man maa ngi am lanteeg tubaab bi waaye dama leen ciy bëgg a yee daal ne leen soxna Fatou Dia moo ko nettali daal ne liggéey bii nga xam ne maa ngi koy bëgg a dugg de képp koo xam ne sunu borom jox na la cërëb sunu borom ab cëram doon na la ko jéem a yan waaye kenn mësu koo yano kenn mësu koo yëkkati ba mu wees sooy woom man sëriñ bi nag dinaa ko yano ba ñëpp seen ko ma liggéeyal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu sëriñ Musaa Ka di wax daane yan ba nu yanoon xutb ya ak abdaal ya te attanuñ ko moo ko fab raw gaaya dëngañ di wéy te tawatul balaaya suuratul Rahmane la am ci laaya daan ne leen li ma tax di dem ci géej gi de li ma tax di xëye Mbacké Baary gii di dem ci géej gi daal mooy dama bëgg a taqoo ko yàlla taqoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne leen bu dee ak wilaaya taxu may dem li may wut si yoonu géej gi daal mooy kamalul iman kamalul islam kamalul ihsan daan leen fekkoon ak wilaaya la daan ne mën naa fii ma toll ci ay daraja man sëriñ bi mën naa fekk ku doon dara ma folli ko ba kenn dooru ko xam ma fekk ku doonu dara ma fal ko ba ñëpp ñeeku te loolu li ci firnde ji rek mooy boobu fekk na mu seexal Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ sëñ Darou Assane Ndiaye mboolem seex yu mag yooyu ñuy dégg rek sëriñ bi boobu fekk na mu wàcce leen ba noppi kon loolu moo ko taxoon di dem nga xam ne ci la waxtaan ak ñoom ci guddi googu di wax ak ñoom wax nañ ne am na ci mag moo xam ne ndax wax nañ ñi nekkoon Mbacké Baary ñi ci ëpp ay ndaw lañ woon sëriñ bi sax daanaka boobu foofu ay ñeent fukki atam matut maam Thierno mi nga xam ne moom la doon yónni Ndar fanweeri atam matut wala su matee ca la yem kon ay ndaw la fa dajaloon wax nañ ne am na góor gu fa nekkoon gu sant sànq sëriñ Daawur sànq wax nañ ne sëriñ bi da ko woo daan ne ko mel na ne day taalibe dañoo am na lu nekk seen xel
mu ne ko waaw tubaab yi ngay bëgg am lanteel de moo leen jaaxal ndax dañuy xalaat sa bakkan dem ci. sëriñ bi daan ne leen du ma ci daw du ma ci des loolu la ko sëriñ bi wax du ma ci daw du ma ci des kon loolu jeexit ju métti la ju amoon joo xam ne amoon na foofu ci Mbacké Baary ba tax sëriñ bi sax di ko bind di wax ne xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li matihi lazi anhul madihu xasiru samay kër wéet na samay njaboot teqalikoo nañ ngir liggéeyal gi muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wax nañ ne jeexit yi nga xam ne bi mu xëyee Mbacké Baary jeexit yi nga xam am na ko ci taalibe yi wax nañ ne bi sëriñ bi xëyee Mbacké Baary le 10 août 1895 fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar wax nañ ne bi sëriñ bi xëyee ba dem dëkk bi dana selaw kenn yëngootut. wax nañ ne ku ñu wax sëriñ Baye Serigne Sarr doon doomi sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ moo Cheikh Mamadou Fadal ndax sëriñ bi li ñu ko tuddee moo Cheikh Mamadou Fadal daanaka ay duñ sore ay at ak Cheikh Mamadou Moustapha wax nañ ne bi sëriñ bi demee dajeeg tubaab yi jeewal dafa topp àll bi di dox di ko topp ba réer ba loolu sax tax na dañ ko daan wax sëriñ Mbacké Baary kon loolu jeexe la ju mag joo xamoo amoon na ci taalibe yi yoo xam ne jeexe di gënu koo metti ki nga gën a yaakaar gën koo bëgg mu gën a la lépp gën a la tey gën a la ëllëg tubaab yi xëy teqale ko ak njabootam te loolu fekk sëriñ bi moom ci dogalu sunu borom tabaaraka wa taala ci la taxaw ndax wax nañ ne lu jiitu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar muy raabixa safar ca la waajan bay waaj a dem waaye nag booba jotutoon ndigalul boromam tabaaraka wa taala bi nga xamee ne nag fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar la ko jiitu muy fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru safar ci la sëriñ bi ngoonuk ajjuma googu ci la binde xasiida gi ñuy wax xasbunallahu wa ni'mal wakiilu tënki ko xarafi xasbunallahu wa ni'mal wakiilu ci biir xasiida googu ma ngay wax ne waxaale bi hasil xasidati taxazantu xasiyata yowmi aljumaati hiina asamtu ala almasiri yowma sabti baxda an asantini rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa asina li fil masiri wa xaale imsi laa tax sa darar sëriñ bi dafa wax ne ci xasida gi di xasbunallahu wa ni'mal wakiilu nga xam ne sëriñ bi mi ngi ko taalif ci ngoonuk ajjuma ci diggante takkusaan ak timis daane ci biir xasida gi de ci laa sange woo ci ngoonuk ajjuma gi bi nga xamee ne dogu naa ci dem ci bisu gaaw bi ginnaaw boo xamee ne nag sama sang bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkal na ma fii ci Mbacké Baary dama wax ma ne imsi laa tax sa darar kon sëriñ bi mi mu taalifee xasida gi rek jibril dikkal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkal ko ak mbooleem gaa yu baax yi yëpp dikkal ko jox ko ay wàccaay moo tax bi mu xëyee suba gaaw googu rek la génn këram googu di Mbacké Baary wax ne xarajtu yawma sabti zamin asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar ndax day am ñuy wax ne sëriñ bi tubaab yi ñoo ko génne waaye sëriñ moom moo génne boppam ndax xarajtu yawma sabti zamin asar la wax li xidmatil muxtaari fii sahri safar muy suba gu metti goo xam ne moo ñu jural xéewal yaatu yi nga xam ne moom la ñuy dund. bi nga xamee ne sëriñ bi dem na nag bàyyi fi maam Thierno ca fajar googa li ko Cheikh Mamadou Fadal nettalee wax ne sëriñ bi dafa jël loxoom ndeyjooram teg ko Cheikh Mamadou Moustapha jël loxoom càmmooñam teg ko Cheikh Mamadou Fadal ne leen dénk naa leen yàlla maa ngi dem daal di leen bàyyee maam Thierno. maam Thierno nag bi nga xamee ne sëriñ bi bàyyi na ko fa xoqatal yu ne tubaab bi xoqatal nañ ko. wax nañ ne ndax sëñ bi mi ngi jóge Mbacké Baary ci jamonoy nawet août 1895 ndax weeru août daanaka day tombeek ab taw wax nañ ne bi sëriñ bi dem sax booba dana wis ay ndox bi nga xamee ne nag sëriñ bi dem na bàyyee ko njaboot gi tubaab yi dañoo dellu si moom it ngir tasaare njaboot gi ndax sëriñ bi li mu waxoon maam Thierno ak njaboot ña fa nekkoon bi muy dem ci géej gi dafa seet kenn ku ne ka nga xeetoor rek mu boole la ak moom ñenn ñi mu bàyyeeloon nag maam Thierno ñenn ñi mu am leen fu mu leen yebal ñoom ñëpp nag toog fañ toogoon di xaar sëriñ bi xam ne dana delsi ndax sëriñ bi loolu bokk na ci ak ñaw ak yewute ndax bu leen dajale waatoon fenn rek man lañ leen faa fekk fexeel leen waaye da leen a tasaare muy lu am solo bi nga xamee ne nag tubaab yi ànd nañoo ak sëriñ bi dañoo delsiwaat maanaam ñenn ñi di fexeel sëriñ bi ñenn ñi tamit delsiwaat di fexeel maam Thierno te foofu fekk boobu maam Thierno sëriñ bi da ko waxoon fii nga ne boo fi mënee nekk nga nekk fi boo fi mënut nekk tamit fa la soob ci réew mi mën ngaa dem ci la génne dem fa ñuy wax guy ngura muy ay jamono yu métti nekk fa ak njabootu sëriñ bi wax nañ ne dafa dëkkoon foo xam ne ay jinne dañ faa dëkk ba lenn ci njabootu sëriñ bi sax am ñoo xam ne dañ doon wérati ca la ñaane woon njabootu sëriñ bii nga xam ne moom la ma bàyyee man maam Thierno day suñ naree dem na Cheikh Awa Balla dem ak sëñ Modou Awa Balla kon muy diggante bu xat bi nga xamee ne nag tubaab bi ñëwaan nañ ci maam Thierno fekk ko Mbacké Baary wax nañ ne nawet ba muy jeex ba nga xam ne ñi ngi toll ci ay góob ak déqi ak naaf ak yooyu la ay ceddo yu bon wala nit ñu bon daal di ñëw sàmm tool yi lekk ko tubaab yi ërtal sëriñ bi ërtal maam Thierno bokk ërtal maam Thierno mu jógee Mbacké Baary ñu taal këru Mbacké Baary
mu di ko gis ak bëtam ci la ñëwee nekk foofu ñuy wax guy ngura bi mu fi nekkee ab diir bu gàtt rek li ko sëriñ bi bind leetar ne ko sancal Daaru Manaan kon muy diggante yu métti yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la bi nga xamee ne nag sëriñ bi bàyyi na fa maam Thierno ba dëkk ba gent ci saayir boobu fekk booba Cheikh Mamadou Fadal ma nga fa woon la doon xew lépp mi ngi ci teg bëtam ak njabootu sëriñ bi ak sëñ Mamadou Moussa ñoom ñëpp ñu ngi teg li xew ginnaaw sëriñ bi bi nga xamee ne sëriñ bi wax nañ ne mujjug jataay ba mu am ak Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Mamadou Moussa da leen a woo booba ñoom ñaar kese la woo wax nañ ne booba mi ngi génn xur wi mi ngi génn Mbacké Baary ba yéeg xur wi ba yéegaat weneen xur daal leen woo daal ne leen yéen ñaar ñi dey maa ngi dem maa ngi ñëw su ma demee ba ñëw da ngeen ma liggéeyal mu mag ca Touba bu paree ne lay mel muy jumaay Touba moo waral le 7 juin 1963 bi nga xam ne Cheikh Mamadou Fadal inauguré na jumaa ji ay fan la ci teg rek dem Mbacké Baary yeesal ko ab dëkk bu gent la fa fekk ci saayir waaye moom moo ñëw ba wane ne fii la sëriñ bi gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy baytul xalwati le sëriñ Moussa Ka de wax ne ba mu amee juróomi weer fa Baary di déggu xalwati di ñaan lil Baary seytaane dem ruuxale ko nasaraane ne leen jihaar lay fexe fii sewdaane baytul xalwati boobu nga xam ne ci la sëriñ bi gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu Cheikh Mamadou Fadal moo ñëw wane ko wane fi nga xamee ne fii la sëriñ bi taxawoon di tàggatoog njaboot gi yëpp ni mu ko nettalee ndax foofu boo demee ña ngi koy màndagaale ak guy waaye la fa sëriñ bi bàyyi woon wax nañ ne boobu ak rat la woon waaye jëmmi 1895 ba 63 juróom benn fukki at ak nangam yooyu nga xam ne dëkk ba daf koo gent dañoo dagg garab googu waaye sëriñ bi moom sëriñ Fallu bi mu fa ñëwaatee moo ñëw ba ne fii la rat gi nekkoon daal di wane jàkka ji wane mboolem jeexit yi nga xam ne moo amoon ca Mbacké Baary wane na ba wane fii sëñ Mbëndu mi dëkkoon kon Mbacké Baary day barab boo xam ne barab bu ku gën a leer histoire ci yoonu murit amut ndax Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne moo fekk bi sëriñ bi xëyee Mbacké Baary la ca xew ak lépp mu nettali ko ci ay kaset yu wér wane ne nii la demee loolu lépp Cheikh Mamadou Fadal moo ko def wane waat mboolem jeexit yi amoon Mbacké Baary wane ne sëriñ bi fii doon na fi ak gas ab teen waaye juróomi weer yi mu fi def yàggut Cheikh Mamadou Fadal def ab teen wax nañ ne xeer yi desoon ci liggéey jumaay Touba ji ndax 63 la jumaa ji noppi mu ñëw fa 63 boobu wax nañ ne xeer yi desoon ci jumaay Touba ji ca la tabax baaj ba fa nekk tabax fa teen bi amoon ci ay yéene yu yaatoo jërëjëf Serigne Galass Mbacké tontu yi leer na loo am na solo bëggoon nañ nga indi ñu leeral bi Serigne Fallou Mbacké sañcaatee dëkk bi ñu naan Mbacké Baary Jolof jox ko Serigne Cheikh Thioro Mbacké lan moo ko waral bëggoon nañoo xam kan mooy Serigne Cheikh Thioro Mbacké. bi nga xamee ne nag Cheikh Mamadou Fadal sanc na Mbacké Baary sancaan na ko yoonu ñetteel ndax maam Maarama ko njëkk a sancal ko ñaari doom yooyu Serigne bi ñëwaat fa di tegtaloo alxuraanul karim ba yem ci fi nga xam ne fi la maam maaram dëkkoon ndax sëriñ bi bokk na ci ay aadaam daawut sanc ngir foo xam ne ay maamam ñoo ko moomoon loolu fu mu daan sanc rek ndigalul boromam la ci daan am ni ma ko waxoon ci ginnaaw ndax fii maqaadin sidqin inda malikil muqtadir gi ci suratul xamar ci la tegtaloo ba xam ne fii la war a waaje ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne nag sëriñ bi ñëwaan na fa Cheikh Mamadou Fadal ñëwaan na fa yeesal ko jox ko ku ñuy wax sëriñ Cheikh Thioro muy koo xam ne suñ ko xamlee danañ xam ne ku yeyoo barab boobee leen ndax Serigne Cheikh Thioro Serigne Cheikh Absa moo ko jur moom Mamar Anta Sali mi nga xam ne mook Serigne bi ñoo bokk waajur Serigne Cheikh Thioro way juróomu jigéen di ku ñuy wax soxna Lalla Ndiaye di doomi Alburi Penda mi nga xam ne moo nekkoon buurub Jolof soxna Lalla Ndiaye moom it ki ko jur mooy soxna Gànn Diop doon doomi Lat Joor Serigne Cheikh Thioro bi nga xamee ne nag Cheikh Mamadou Fadal jox na ko dëkk boobu ñu xamle tuuti ci ak dundam bi nga xamee ne gane na àdduna ci 1925 ca njaareem am ñuy wax ne njët salaw wax nañ ne waajuram woowu nga xam ne mooy soxna Lalla Ndiaye dafa génn àdduna Serigne Touba ci boppam daal koy woolu ne nañ ko andi biñ ko andee fekk booba waajur Cheikh Mouhamadul Mourtala di soxna tuuti Diop fekk booba dafa am gan moom it ku ñuy wax Serigne Abdoul Mouhayminu Serigne Touba daal di jël Serigne Cheikh Thioro daal koy jox waajur Serigne Mourtala ne ko nanga bal ko loolu day tegtalee ne Serigne bi xër gi mu xëroon ci jërim rek ngir wattu ko ak taxawu ko ba mi ngi koy ñaan ci ay xasidaam wal tubasir bi yel yataama dawaama ansihim bi abaahum kulla ayni Serigne bi daal di jël Serigne Cheikh Thioro moomu jox ko soxna Faati Tuuti Diop mu nampal ko ab diir ginnaaw loolu Serigne bi daal di laaj soxna Gànn Diop mi nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall moo ko yoroon foofu ci njaareem doon maamam jur yaayam mu daal koy yónnee woolu ko
fekk booba soxna Gànda Diop mi nga ànd ak soxna Aminta Diop caatum Lat Joor sëriñ bi daal di jëfandikoo foofu ab baatin boo xam ne waaye jëfandikoo ko xar baax goo xam ne yéeme na wax nañ ne soxna Aminta Diop la woolu daal di toggalu laaxu kuraay daal ciy ñaan daal di koy jox ne ko jëfandikoo ko mi ngi ko jëfandikoo mu yëg li jigéen gu am doom di yëg muy niñ ko mën a waxee rek muy mën a yore ab liir ngir di ko nàmpal muy xar baax gu yéeme goo xam ne sëriñ bi daal di toxale sëriñ Cheikh Thioro ci soxna Tuuti Diop daal di koy jox soxna Aminta Diop mi nga xam ne mooy caatum Lat Joor mu di ko nàmpal te li yéeme ci soxna Aminta Diop moom mus sa am doom diiru ak dundam sëriñ bi jëfandikoo loolu ci moom bi nga xamee ne nag dem na ba toll ci ati jàng sëñ Murtala bi mu xàmmee rek xam ne kii nàmpaaleem la ko jël di taxaw ak moom wax nañ ne am njàngam ak njëlbeenam waajuram moo ko dalal sëñ Cheikh Absa waaye taxut mu yàgg lool ndax sëñ Cheikh Absa dafay teel a jóge 1933 wala 30 ndax sëñ Cheikh Thioro mi ngi judd 25 mu dund ak moom diir bu gàtt boobu sëñ Murtala nag bi mu xamee ne kii nàmpaaleem rek la jël ko di taxaw ak moom fu mu jëm ànd ak moom bi nga xamee ne nag Cheikh Mamadou Fadal dem na ci sancub Taïf ba dëpp 1939 fekk booba sëñ Murtala mi ngi fa fi ñuy wax Amen ñëwel nekk fa ak sëñ Cheikh Thioro sëñ Fallu jaar foofa di siyaare Cheikh Mamadou Murtala te loolu dañ ci yégée ne wooye foog sëriñ Fallu ak njabootuk sëriñ Touba niñ bennoo woon ndax sëñ Fallu daanaka xaw naa mën a lu ne sëñ Murtala waaye teewul mu am ak woyof ñëw jaar fa di ko siyaare bi mu ñëwee di ko siyaare fekk sëñ Cheikh Thioro ànd ak sëñ Murtala mu laaj ko kii kum doon mu ne ko doomi suñu bàyyi sëñ Cheikh Absa la waaye nag nii lañ demee ci wàllu nampaale sëñ Fall daan ne ko may ma ko mu dugg ci loxo Cheikh Mamadou Fadal sëñ Fall wax nañ ne moo yeggale lenn ci am njàngam fu mu dem di jàng tamit moo ko fa yóbbu jox ko ku ñuy wax sëñ Demba Kor Kasey ca Ndindi nga xam ne moom la sëñ Fall sañ jot ko ginnaaw bu mu jóge fi dem sëñ Mbacké ba mu jàngal ko xam-xam ginnaaw bi nag mu sóobu yoonu tarbiya ci at yu néew mu sóobu yoonu tarbiya nekkoon koo xam ne borom pësteef la nekkoon am murid saadix nekkoon ku bëgg Serigne Touba nekkoon ku bëgg xasida ndax liy tegtale ne ku bëgg Serigne Touba la fu ñu masaan jàggee xasida moom ab jël la moo la koy wax nañ ne ay nettali yu wér yoo xam ne dañ koy nettali su ko jël bi masaan dikkal li ñuy wax sii ñi sàkket mooy sàkket bi da daan dox ci kaw wala seng yi jamono yooyu seng moo am wala sàkket da daan dox ci kaw sii ñi ngir aal ju mu amoon nga xam ne daanaka ci kaw jaww ji la daan dox sax nga xam ne ay nit ñoo xam ne léeg-léeg nga dajeeg nit ci dëkk bi mu ne la sama am de mas naa gis am na ku nettali bu wér ne am na gàmm goo xam ne sëñ Fallu da doon gàmmul wax nañ ni njàngum xasida ba mu ngi ko tegoon ci loxol sëñ Mbacké Madina waaye bi ñuy jàng la sëñ Cheikh Thioro ànd ak aal daanaka ci kaw jaww ji la doon dox sëñ Fallu jël ko wone ko da waa ji defal ndànk daal jël loxoom teg ci boppam kon mu nekkoon koo xam ne ku amoon lu mu bëgg la loolu mu bëggoon nag mi ngi ko jaare ci yoonu tarbiya ndax sëriñ bi lenn moo la ciy boole benn nga bokk ci wàllu askan wala nga bokk ci wàllu iraada sëñ Cheikh Thioro nag ñaari yëpp da koo boole woon ndax koo xam ne yaag sëriñ bi daanaka sëriñ bi sa baay la ba tey muy sóobu yoonu tarbiya ba am ci li ñëpp di am comme ni ko sëñ Fallu waxee rek bixtu bu nu watee bil irada lakum li kay onza bi xarxaada mu jaay ak njuréelam jënde ko ak taalibe ndax sëñ Cheikh Thioro du ko woyof ndax ni ñu la ko waxee woon ci wàllu askan rek koo xam ne diggante Alburi ak Lat Joor ak Mamor Anta Sali sëñ Cheikh Absa ñooñu ñi la seq dañuy ay nit ñoo xam ne bu loolu lu mu ci toppoon rek loolu dana ko mën a may lu ne waaye teewu nag mu won ginnaaw loolu lépp daan yalwaan daan rooti daan taxan daan def lépp lu nit kuy bëgg dara di def rawatina ku bëgg dara ci Serigne Touba ni ko Cheikh Ibrahima Fall doon defee loolu day lu kawe loo xam ne loolu nag la Serigne Fall gis ne kii daal yellawul lenn lu njukkal ko ndax ñetti dëkk yi la Serigne Touba sañ ci coono murit ci coobare boppam mooy Daaru Salaam Touba Mbacké Baary Mbacké Baary gi nga xam ne ci la Serigne bi gañaayoo am fa lem am lépp digganteem ak boroomam gisee fa ak yonent bi ni ñu ko waxoon ci ginnaaw laata mu fa jóg la ko yàlla jox lépp li ñuy dund lépp ci saahir ak ci baatin bu ëllëgee sunu texe loolu lépp Serigne Touba ma ngi ko faggoo Mbacké Baary ni mu koy waxee axtaytanil jamia duna salabi wali taqulu suxla waxta talabi ba mu demee ba liggéey bi sotti tamit muy ñibbisiwaat di wax ne ijal rujuhi ila xawmi saadatana wal takfina yawma jamil xalqi niirana loolu lépp Serigne Fallou xam ko xam mbóot yi nekk Mbacké Baary wax nañ ne ba mu ko fa njëkkee yabal moom Serigne Cheikh Thioro ne ko boo demee dana ko yow kese nag fa fanaan ba mu fa fanaanee moom Serigne Cheikh Thioro wax nañ ne bi nga xamee ne guddi gi dem na ba sori dafa gis ay jëmm yu gàtt yoo xam ne jëmmi nit lañ yor waaye seen bopp yi dafa mel ne boppi fas ñu sol mel ne yëree njulli mel ne ñuy julli
mu gis leen bu mu ñëwee wax ko sëñ Fall sëñ Fall ne ko ñooñu de ñooy doon wattu barab bi jox ko fa ay tegtal wax nañ ne mihrab bi Serigne Touba doon jullee ca Mbacké Baary nga xam ne dëkk bi gent na diir boobu wax nañ ne mihrab bi Serigne bi doon jullee bi ko sëñ Fall joxe ay tegtal bi nga xamee ne gas na lafane dafa génne li ñuy wax aw doju dënn mooy aw doju dëgër la boo xam ne dañ caa yetta ayatul kursi mu ñëw jox ko sëñ Fall ne ko dii de mooy fi Serigne bi doon jullee foofu ci Mbacké Baary maam Thierno moo ko fe woon xam ne dañu fa del siwaat mu jox ko dëkk ba rafaatale ko loolu moo waral mu nekk ci loxoy Serigne Cheikh Thioro. jërëjëf Serigne Galass xam naa fi ñu tëjee bëggoon nañ nga leeral ñu lan moo waral màggalu Mbacké Baary Jolof. comme niñ ko waxee woon ci ak njëlbeen rek màggalu Mbacké Baary li ko waral mooy jamono yi nga xamee ne Serigne Cheikh Thioro ci ak mujjug dundam ci 1999 jàpp 2000 dafa dem boobu Serigne Saliou moo fa nekk xalifa général de Mouride Serigne Cheikh Thioro yónnee fa ab taawam Serigne Cheikh Thioro ne ko boo demee daal Mbacké Baary dama ko bëggal bis am na bis bu ñu fa daan màggal sax lu jiitu loolu mooy fani kori gi ndax Serigne mi ngi fa demoon ci fani kori Serigne Cheikh Thioro nag yónnee fa di laaj Serigne Saliou ndigal Serigne Saliou ne ko day Mbacké Baary ngeen bëggal bis mu ne ko waaw Serigne Saliou ne tekk ba mu yàgg dañ ko Mbacké Baary day bisam mooy màggalu Touba daane ko ndax xam ngeen date ba mu dëppooloon ci weeru tubaab Serigne Cheikh Thioro ne ko loolu de moo dëppoog le 10 août 1884 Serigne Saliou ne ko date yooyu sax jàpp leen ko date yu wér la kon yillay màggal Mbacké Baary mooy yillay màggal Touba jenn sabab ji la ndax Serigne Touba dem gi moom lay màggalu waaye màggalu digg gi kon nag Serigne Touba nga xam ne yàlla da ko fay ci ñaari côté yépp suhóor yi wa ayyaamin qadan li sawaahidun nga xam ne Serigne bi da ko fay yàlla da ko fay ci lépp moo waral Touba di màggal 18 safar Mbacké Baary di màggal le 10 août te loolu lu yéeme da ci am Cheikh Mamadou Mamoun moom Cheikh Mamadou Fadal day wax ne jëmmi màggalu Mbacké Baary ni ñu jàppe màggal Touba noonu lañ ko war a jàppe ndax ab seexam la ndax seex bu ñu ko waxee mooy ñoo xam ne ñoo juddoondoo ci benn bis te loolu mooy li wér sax te boo seetee jëmmi fani uddi ak fani safari boo ko boolee da lay jox 28 jëmmi weer yi mooy weeru safar wi ñaareelu weer ak jëmmi weeru ud wi di juróom-ñetteelu weer loolu boo ko boolee da lay jox 28 kon muy bis boo xam ne bis bu mat a bàyyi xel la moom la ñuy waajal waaye nag comme ni nga xam ne jamono xaw na koo demee ren jii nga xam ne yu bari amut wala dana am sax waaye nañ koy defee mooy wuute ba ci aj gi ak mbooleem xew-xew yi fi jaar ci yoonu murit li ko tàmbalee ci Kazu Rajab ba fi ñu toll nii lu ci mën di xew rek dañ koy xam ne dafa am mbas moo xam ne dafa xew ci àdduna bi moo waral Serigne bi mu laajee Serigne Mountakha ndigal mu joxoon ko ndigal ne nañ ko xaw a maanaam xumbaay bi ak cérémonie yi ñu jëndaat def bu ñu xëyee daal lay am ca bis ba daal mooy jàng alxuraan ba ngoon ak xasida ak berne bu takkusaane ñuy yeewi ñëpp loolu mooy yëlee màggal gi ñu ngi ko tàmbalee def ci atum 2000 kon mën nañ ne màggal gi am na ñaar fukki at ci ren ji Serigne Cheikh Thioro di ko taxaw ak mboolem mbokki jullit ñëpp ak mboolem taalibe yëpp. jërëjëf Serigne Galass Mbacké waxtaan wi am na solo lool waa Darou Rahmane TV ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax kon yéen mbokk yi doon suivre seen chaîne bi Darou Rahmane TV ñu ngi leen di jox dig daje ci seen beneen jotaay incha allah. bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati.